xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Maty Sarr Niang di akub journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di chargé de com ci agence nationale bii di ASP. kii di El Hadj Ndiaye di patron de presse bu 2STV daa jëloon akub plainte daal di koy teg ci ndoddam ba li ni mel sababoon démb ñu daal di koy convoqué ci kanamu yoonu réewu Sénégal coow loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di Maty Sarr Niang dafa fësaloon akub communiqué bu daal di bàyyeekoo ci syndicat des professionnels de l'information et de la communication bu daal di nekk ci réewu Sénégal te ñu gën leen a xam ci turu SYNPICS. ci biir communiqué boobee nag dañ cee fësaloon ay difficultés yi nga xam ne ñuy liggéey ci biir 2STV dañ koy daal di jànkonteel te ku leen ko daal di teg du kenn ku dul El Hadj Ndiaye mi nga xam ne moom mooy patron de presse bi nga xam ne moom moo leen daal di jël ci biir boîte boobee. li ni mel nag moom moo sabab kii di El Hadj Ndiaye bu 2S jëloon akub plainte daal di koy teg ci ndodd kii di Maty Sarr Niang ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne lu mu daal di fësal te mu daal di bàyyi ko ci communiqué boobee lépp luñ fa daal di wax dara xaajul ba ciy dëppoog lu am. li ni mel nag moom moo sababoon kookee di El Hadj Ndiaye bu 2S porté woon plainte Maty Sarr Niang. kookee di Maty Sarr Niang nag démb ay 10 heures la demoon ci biir sûreté urbaine ngir ñu daal di koy déglu jëmale ko ci diffamation boobee nga xam ne kii di El Hadj Ndiaye daa daal di wax nga ne da koo daal di amal jëmale ko ci jëmmam. kii di Maty Sarr Niang nag ginnaaw ba ko enquêteurs yi dégloo woon ci ay minutes yu takkoo ci ginnaaw si dañ koo mujjoon a bàyyi mu dem daal di ñibbi waaye nag si li ni mel xamuñ ndax kookee di Maty Sarr Niang dinañ ko daal di owaat ci convocation boobee waaw wala déet. ndax ginnaaw loolee enquêteurs yi amuluñ benn communiqué daal di koy jëmale si li ni mel waaye tamit kookee di Maty Sarr Niang amatuwaatul beneen information bu mu daal di joxe jëmale ko ci convocation boobee nga xam ne amaloon nañ ko ci jëmmum ginnaaw ba kii di El Hadj Ndiaye di patron de presse bu 2STV jëlee akub plainte daal di koy teg ci ndoddam di ko doon toppee diffamation. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.